أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسمك اللهم يا عليم علمنا من علمك ما ترضى به عنا ولا تواخذنا بما تعلمه منا يا عليم حققنا بحقائق العليم ويا علمنا خلقنا بخلق حقائق العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. إخواني أخواتي في الله لله وإلى الله، نيابة عن الخليفة السيد أبو بكر محمد المنصور نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane ba pare ñu ngi ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo bind ñëpp moo amal léppit di ko sant bu baax a baax di julli ci saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam gépp di yëkkati kàddu nag ci sunu turu kilifa muy sëñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yal na ko yàlla saxal te baati nuyoo yi mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ziyaare Sénégal gépp mboolem jullit bu fi nekk rek sëñ Babacar a ngi lay nuyu te di la ziyaare di feddli kollire gi nga xam ni moom ñu la ñu yàlla boole ñun ñëpp te moo di innamal muminuuna ixwa jullit yëpp ay mbokk lañu muy yëkkati kàddu googu nag jëm ci képp koo xam ne kii yaa ngi ci dëkk bi tey wuyoo turu jullit mu ngi lay nuyu te di la ziyaare di feddli kollire gi nga xam ne moom la leen yàlla boole te wax ko ci alquran miraaran wa takraaran innamal muminuuna ixwa yooyu yëpp mu ngi fi fa tabarakallahu kon mu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ñu am nag lu ñu yëkkati loo xam ne lii ba mu xewee it yëgaloon na ko ñëpp muy nattu bi nga xam ni moom la fi yàlla wàcce woon nattu boobu nag ba mu xewee na mu ko waxe woon mooy daf ko sukkandiku ci turu borom bi subhaanahu wa taala mi wax ni wala tulqu aydiyakum ila tahluka bu ngeen gisee loo xam ne lii dana jur loo xam ne lii ngaañ lay nekk ngeen moytu ko moytu googu nag ci la nekkoon ba waxtu wi teggiwu ci tànkam bu ñu demee ci imam Malik toog na ay weer yoo xam ne demu ko ci jàkkat ndax daw loo xam ne lii dafa amoon ba tax na loolu nag bu wàccetee di dox ba waxtu wi mu wàccaat ci ñun yàllaa ngi ñuy moytuloo wala tulqu aydiyakum ila tahluka bu ni ñu ko waxee woon léegi kon sëriñ bi nag di yëkkatiwaat kàddu di wax ak képp koo xam ne kii wax ji agsi woon na ci sa kaw ba nga fogaru ci ànd ci ak moom ñi nga xam ne àndoon nañ ci ak ñi ci àndul yépp mu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen xamal ni nag inchaa allahu taala danañu ubbiwaat jumaa yi ci képp koo xam ne kii rek waxoon na ko nga ànd ci ak moom mu ngi lay xamal ni aljuma bii di ñëw inchaa allahu taala danañu ubbi nañ jàkka yeeg yëpp ñun ñëpp rek ñu ànd delluwaat ci jàkka yi waaye ànd ak moytu te déglu docteur yi li ñuy wax ba nga xam ni bu lu xew rek ndax mbir mi ci ndoxal yàlla la nekk jeexagul kon nag ñu ànd di dem ci jàkka yi waaye di ànd ak moytu yooyu yëpp sëñ Babacar wax na mu ngi nuyu ñëpp nag di baalu xaq ñëpp inchaa allahu taala ñu bàyyi ko ak kàddu gi mu àggaleel ñu ko inchaa allahu taala. mbokk yi yéen ñëpp sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na gannaaw sant yàlla tekki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. nee na kàddoom yu néew yi mu ci bëgg a teg mi ngi koy teg ci kàddu yi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mii nga xam ni moo doon wax léegi ci ndigalam. nee na nag gannaaw bu mu leen jéggaloo ci baatam bi nga xam ni mënula jóg noonu. nee na baatam moo xaw a am problème tuuti. nee na wax dëgg yàlla mënoon nañoo yem ci li Serigne Babacar wax ndax wax ju ëmb lépp la. mu di wax joo xam ni ji njabootu Mawlana Cheikh El Hadj Malick gépp la ñu ci wuutu rek. nee na li tax ñuy wax du waxu kilifteef
waxu ak bokk la. nit nag soo bokkee ak moom. ne nit nag bu la yàlla booleeg moom ngeen bokk. la ngeen bokk. la ngeen bokk. bu séddoo ko jotee. bu séddoo ko jotee. taaj ko ci digg ba ngeen séddoo. taaj ko ca digg ba ngeen séddoo ko. mooy dafa am lu fi wàccoon dal ci kaw ñëpp. mu ni dafa am lu fi yàlla wàcce mu dal ci kaw ñëpp. ci anam goo xam ne jiir néew na bu amee. nee na ci anam goo xamante ni bii néew na bu ñu ko déggee ci jamono. ndax balaa bu wàcc. ndax nee na balaa bu wàcc. jéggi béréb yëpp. jéggi mbooleem béréb yi. waaye matale àddina. waaye daj àdduna gépp. loolu. néew na bu amee. balaa daawu ko baaxoo dañ ko daan dégg ci gox yeneen gox yi mucc ca waaye balaa bu wàcc bàyyiwul benn gox nee na ci bii lañ ko njëkk a gisee. yàlla ak yërmandeem. nee na yàlla nag ak yërmandeem. ci lépp lu muy dogal. ci lépp lu muy dogal. yàlla lu muy dogal. nee na yàlla lépp lu muy dogal. bu fekkee ni loro nga ca. bu fekkee ni loro nga ca biir loola. moo lay teg ca yoon wula ci musal. yàllaa lay teg ca yoon wula musal ca loola. lii. nee na lii. Sëriñ Babacar wax na ko léegi. imaamu Malik. nee na suñu ngir mi nga xamante ni bii ci la ñu tënku muy ngirum imaamu Malik. daw na jàkk ay weer. nee na daw na jàkk ay bii ab diir bu yàgg. nee na fa tabarakallahu. Sayyiduna Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. moom it def na ko. ci gàttal rek. kon ñun bu agsee ci ñun. kon nag loola bu diree ko ba yegsi ci ñun. mënuñu def lu mel lu dul la ñooñu defoon. mënuñoo def nag lu dul jaar ca tànki ñooñee nga xamante ni bii ñooñu jiitu woon ci loolu. lii diine la. ndax nee na lii diine la. bu ñu tuddee imaamu Malik rek. bu ñu tuddee al imaamu Malik. tudd nañu diine. tudd nañu diine. bi ci des. mooy ñu sukkandiku nag ci docteur yi. nee na ñu sukkandiku nag ci docteur yi. li ñuy wax ci seen xam-xam. li nga xam ni moom la ñu taataane ci ñoom ci seen xam-xam. ñu jëfandikoo ñaar yëpp. ñu boole ñaar yooyu yëpp jëfandikoo. xëy na bu ñu ko jëfandikoo raw. nee na xëy na bu ñu jëfandikoo ñaar yooyu raw. li ñuy daw. bu soobee yàlla. ndax raw. ndax nee na rawkat. kenn mënu la raw yàlla. kenn mënu la fexe ba raw yàlla. te liñ ciy ragal. te li ñu ciy ragal nag. moo di dee. moo di dee. moom la ñuy daw. moom la ñëpp di daw. yàlla nee na. nee na yàlla nee na. dee dàqu leen. dee dàqu leen moom. da ngeen di dox di daje. da ngeen di dox di dajeek moom. innal mawta alladi tafirruuna minhu. nee na loolu mooy aaya ji wax loolu innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. bi ci des. nee na bi ci des. mu ne matu la daw. nee na matu la daw. aynama takunu. nee na bi aynama takunu. yudrikkumul mawt. kon kenn mën ko rëcc. kon nag dee moom du lu kenn mën a rëcc. waaye lépp loo xamante ne sabab dee. waaye lépp loo xamante ni bii mën naa sabab dee. te du àpp ki war a dee. te du àpp ki nga xam ni moo war a dee. yàlla tegtal na la. yàlla tegtal na la. noo wattandikoo. nee na bul fekk musiba. yàlla nee na bul fekk musiba. nga sànni ci sa bopp. nga sànni ci sa bopp. li sëriñ Mbay wax. nee na li sëriñ bi wax. doy na. nee na doy na. pour ñu sukkandiku ci. ngir ñu sukkandiku ci. fi mu jataay bi nag. nee na jataay bi nag. dañu wuutu njaboot gi. dañoo wuutu nag njabootu Mawlana Cheikh El Hadj Malick gépp. ñenn ñi doxi leneen. ñenn ñi doxi leneen. ñun ñu féete. ñun ñu wuutu leen fii. waxal leen lii ñuy wax. kaddu yi ñu yëkkati. kaddu yi ñu yëkkati. am na boroom. am na boroom. daf fi nekkul dafa am dem béréb. nee na dafay nekkul am na dafa dem béréb. am na mu di Seydi Abdul Hamid si. ndax mooy Seydi Abdul Hamid si. bu Serigne Abdul Aziz si al amin radiyallahu anhu. ak papaam. nee na ak papaam nag. maam Alpha. Serigne maam Alpha si bu Mawlana Cheikh El Hadj Abdul Aziz radiyallahu anhu. ñoo ko waroon jiite. ndax ñoom cellule de communication bi ñoom ñoo ne ci bopp bi dafa yàlla dogal nag kenn ki am ngàntal yaram ki ci des tukki. waaw moo tax gisu leen. nee na loolu moo waral gisu leen ci jataay bi. ñu wuutu leen. ñun nag ñi fi desandi ñu wuutu leen.
waxal leen ci seen kaddu. su loolu passé nee na bu loolu passé ñu xamal leen ni tëj gi nit ñi tëjoon tëj gi nga xam ni moom la nit ñi tëjoon aju ci Seydil Hadj Malick aju ci Mawlana Cheikh El Hadj Malick ak seen pas-pas ak seen pas-pas bokk ak moom diine ji bokk ak moom diine ji jëf ci li ci Serigne Babacar wax jëf ci li ci Serigne Babacar Abdoul Aziz wax léegi innamal muminuuna ixwatun ni innamal muminuuna ixwatun lu laal kii rek laal na ka ca des su ko defee itam nee na bu ko defee itam yi yàlla wàcce buñ ci bëggee raw bu ñu ci bëggee raw waatasimu bi hablillahi jamian waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu su ko defee nee na bu ko defee dañuy wax ni alxayru kulluhu fi l ittifaaqi wa charru kulluhu fi l iftiraq ñu woote nag ñu dégg ñu ni wàññeeku na nee na nag ba ñu taataanee yu ñuy taataan ci ñiñ ko war a jëlee ci ñoom ñu wax ñu ni ñu yëf yi kat fi mu toll nii wàññeeku na waaye nag wàññeeku gi kat jubluwuñ ci ni jeex na nee na jeexul jógee gu fi waaye nag wàññeeku na nee na mukk xalaatuñoo weddi docteur yi njaal benn nga ba léegi ñoom la ñu ciy déglu di ci waxtaan ak ñoom ñoom nag ñooñu wax ñi ni mbir mi wàññeeku na ñu sukkandiku ca wax jooja delluwaat it fa ñu nekkoon fas yéene ubbiwaat jàkka yi incha allah ñi nga xam ni ñoom lañ ko bokkaloon nee na muy ñoo xam ni yàlla daf leen a boolee na maam Mawlana Cheikh El Hadj Malick ñu ni Tiwaawan tëj na seen jàkka ñu ni Tiwaawan tëj nañu seen jàkka ndax mbas mu fi wàcc ñoom it ñu daal di tëj ñoom it ñu daal di sukkandiku ca loola tëj seeni jàkka nit ku ne am nga foo wéeru ne nit ku nekk am nga wéeruwaay bu la neexee wéeru ci sa bopp nee na loola du kilifteef du ordre bu ñu jox kenn dañ ko bokk rek lu ñu bokk rek la doxale ko noonu coow it bari ci nag ñu bari di wax ci affaire u jàkka yi waaye kenn masuñu cee wuyu kenn ndax li ñu doy moom la ñu doon def li ñu gëm moom lañ doon saxal ñu ngi sant yàlla nag fa tabaarakallahu ba nga xamee ni yàlla indi nañu ba ñu yegg si fii ñu ni wàññeeku na loolu yi ñu ngi ci ànd di sant yàlla subhanahu wa taala yàlla na fi jaare jeex yàlla na jeex nag fu ne ci àdduna bi yépp jeex ci jullit ñi jeex ci ñu dul jullit ndax ñépp nag njabootu yàlla lañu te nag boo dee ñaan wala ngay wax boole ci ñépp ndax yàlla miy joxe moom moo jaboote ñépp nee na kon duñu ci génne kenn ci ñaan gi église beeg ate beeg majoos beeg animiste beeg jullit beeg képp kuy doomu aadama ñu ngi lay boole ci ñaan gi ñu ngi lay boole ci ñaan gi ni li fi dox yàlla na nga ci mucc ñi dem yàlla na leen yàlla yërëm te lépp lu ñu defoon te neexul yàlla te lépp loo xam ni defoon nañ ko te neexul yàlla nattu bi wàcc ci seen kaw nattu bi wàcc ci suñu kaw ba yóbbu leen yàlla na ko yàlla def muy seenu njéggal yàlla na yàlla def seen dem googee muy seenu njéggal yàlla na leen ko yàlla defal léegi nag nee na léegi nag ñu ngi ubbi jàkk yi nee na incha allah ñu ngi fas yéene ubbi jàkka yi daanaka tey jii fii ñu toog nii ku mu neex nga julli ji timis ku mu neex nga julli ji timis ci sa jàkka ñëpp déggandoo ko ñëpp déggandoo loolu
bu ñu koy wax nag. nee na bu ñuy wax loolu nag. am na ñëpp a ko bokk. ñëpp a ko bokk. waaye am na ñu ci gën a yey. waaye am na nag ñu ci gën a yey. ñi ko àndoon ak ñun. ñi ko àndoon ak ñun. ñoo ci gën a yey. ñooñu ñoo gën a yey ci ñu wax ak ñoom ci lii door cee jublu. nee na fa tabarakallahu. sutura yàlla na fi gën a sax. buñ ci jógee nag. buñ ci jógee nag. jàkka yi bala ngeen ciy dugg. jàkka yi bokk yi ñu ngi koy ubbi incha allah waaye bala ngeen cee dugg. setal leen ko. fexe leen ba setal ko wecc. désinfecté ko. fexe leen désinfecté jàkka yi. soog a dugg. soog a dugg ci biir. moo gën. nee na loolu kat moo gën. ndax am na ci jàkka yoo xam ni. ndax am na ci jàkka yoo xam ni. tëj ga yàgg na. tëj ga yàgg na lool. kon nañ ko setal. kon nañ ko setal door caa dugg. tappiyaak jaww ja jàkka ja. lépp ñu fexe ko setal. laabal ko ba bañ faa loru. bu ko defee ñàkk yi nga xam ni ci ndigalal docteur yi. ci ni nga xam ni bokk na ci gannaaw mesure barrière yi ci ndigalal docteur yi. docteur yi wax nañ ko fu nekk. nee na docteur yi kat wax nañ ko fu nekk. woote nañu guddi woote bëccëg. woote nañu guddi woote nañu bëccëg. nañu ñàkku. gaay bokk yi na ngeen dem ñàkku ji. dem leen ñàkku ji. ñàkku du garab. du garab. waaye dana la aar. waaye sabab la ci aaru. dana la aar. waaye dina la aar. mesure barrière yi. mesure barrière yi itam. takk masque. takk masque. am gel. am gel ci booy diwoo. ci boo jëmee ci jàkka boo jëmee ci jàkka ji. kooku itam ci moytandiku. yooyu itam ci ndigalu docteur yi ci ñu war a taqoo la bokk. kon jeexagul. kon yëf yi jeexagu fi. nañu leen saxoo yooyu. nañu leen saxoo yooyu yi ñu wax. te ñaan yàlla. te ñaan yàlla. ci jàkka yi. ci jàkka yi. yàlla teggil ñu lépp. yàlla teggil ñu lépp nag. yàlla nañ ko yàlla teggil. yàlla nañ ko yàlla teggil amin. ku fi des. nee na ku fi des. te demuloo. te demuloo. yàlla na la fi yàlla gën a bàyyi. nga sax fi. yàgg fi. ñi dem. yàlla na leen yàlla yërëm. bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. lii nag. biñ ko laataa def. ñi nga xam ne ay kilifa yu mag lañu. ñi nga xam ne ay kilifa lañu yu mag. benn exemple rek laa ci. benn exemple rek ci kilifa yooyu la ciy joxe. mu mel ni kër Cheikh El Hadj Omar Al Fouti radiyallahu anhu. ñoom ñëpp informé nañ leen. ñoom ñëpp kat wax nañoo ak ñoom informé leen. ndax lii ñoo ko bokk. ndax lii ñoo ko bokkoon. kon. bu ñu ko dee def. nañ leen ko yëgal. ni docteur yi nee nañu. wàññeeku na. mën nañoo tijji jàkka yi. nee na looloo tax ñu tijji incha allah. nee na bu ko defee nag. ñàkk yi. ñu fexe koo respecté bokk yi. lii ñuy wax nii nag. du lu ñu jàpp ni jóg na fi. nee na du lu ñu jàpp ni jóg na fi. waaye jàpp nañ ni wàññeeku na. waaye jàpp nañ ni wàññeeku na. ndax su dul woon loolu. ndax su dul woon loolu. kon docteur yi duñ ko wax. ndax docteur yi duñ ko wax. ñu nit. ba ko docteur yi jëkkee wax. ba ko docteur yi jëkkee wax. ni jeex na. ni jeex na. nañu tijji. nañu tijji. dañu bañ. ñun tijjiwuñu woon. ndax. li ñu wéeru ci diine. ndax li ñu wéeru ci diine. moo ëpp. li ñu wéeru nag ci docteur. tijjiwuñu. dañu gàntu woon. ba ñu gàntoo itam. dox tuuti. gis nañu ni yëf yi ndeke jeexul woon. la dellu si waat. moo ëppoon sax li fi newoon. nee na loolu moo waraloon. bu lëf dee xew nag. yàlla bëgg nga mucc ca. yàlla bëgg nga mucc ca. fokk nga mucc ca moom. ndax nee na yàlla dafay wax ni. in yamsaska allahu bi durrin. fala kaashifa lahu illa hu. bu ay dee am. nee na bu ay dee am. te yàlla bëggul nga mucc ca. te yàlla bëggul nga mucc ca ay woowa. doo ca mucc de. waaye nag wa in yuridka bi xayrin moom yàlla wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli
li yàlla bëgg li yàlla bëgg ci yiw ci aw yiw bu la ko yéenee bu la ko yéenee moom yàlla foo jaar foo jaar taseeg yiw taseeg yiw wa ci loolu lañ doon dox nee na ci loolu yi rek la ñu doon dox booba ba tey nangu loolu it nangu loolu itam ni yàlla tëralin ni yàlla moo tëral aw tëralinam ak kàttanam ak kattanam di ko doxalee noonu di ko doxale noonu ñu nit ñu topp ci ñu nit nag ñu topp ca ndax képp koo xam ni ndax képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm nga yàlla la yàlla santaane la yàlla santaane moo ko mënul def yëpp it boo ko mënul def yépp it na nga ca ngari na nga ca ngër-ngëri def ci aslaf def ci aslëf la mu tere la mu tere soo ko mënulee bàyyi boo ko mënulee bàyyi na nga ko cof na nga ko cof yàlla fokk ñu tooñ ko fokk ñu tooñ ko ndax buur buy jéggale la ndax buur buy jéggale la moom yàlla te moom nangu na ku ko tooñ jéggalu ko moom yàlla njéggal gi moom nee na njéggal gi moom yàlla d'accord na ci ñu jéggal ko yàlla d'accord na ci ñu jéggal ko te yërmandeem moom yàlla ki nga xam ni moom la ñu yàlla booleel ki nga xam ni moom la ñu yàlla booleel muy Seydi Hadj Malick muy Mawlana Cheikh El Hadj Malick moom dafa ñoo wax ni yërmande yàlla yaatu na yaatu goo xam ni ci misaal bu fekkoon ni yàlla daf koy séddale ña gënoon a kàccoor ñooñee ñooy njëkk a seddu ca yërmande jooja kon ku baax wala nga jàpp ni yaa ngi ca yoon wa wala nga nekkoon nag di góorgóorlu ca la mu santaane da ngay daal di am da ngay daal di am yaakaar nag nee na kon nag nee na ñu waxe ko noonu nee na ñëpp déggandoo ko nee na léegi nag Tiwaawan la ñu nekk ñun kat ñu ngi ubbi jumaa yi waaye ñun ñii Tiwaawan la ñu nekk jumaa ji fi nekkoon jumaa ji nga xam ni mooy al jaami al atiq bu Mawlana Cheikh El Hadj Malick dafa nekk ci chantier al jaami al atiq dafa nekk ci chantier fi mu nekk nii ñëpp xam nañu loolu nee na ñëpp it xam nañu loolu xam nañu ni kenn mënu ci julli kenn xam nañu ni jamono jii kenn mënu faa julli waaye sutura yàlla am na waaye nag sutura yàlla am na sutura si moo di jumaay Serigne Babacar radiyallahu anhu mi ngi fi ku dégg zawal demal ca jumaa ja julli ji jumaa ngay wut jumaa ngoog ju mat jumaa ñu mën caa julli nee na ñaari jumaa wala ñett amu fi lépp lenn la nee na kon nag bu ajjuma jotee ñi dëkke Tiwaawan te bëgg a dem jumaa bu ci kenn jaaxle na dem ñëpp julli ji ca jumaa sëñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na jumaa ji moog jumaa ji ñuy tabax ñoo yem néegu yàlla la te nangu na charte yi nga xam ni jumaa joxe na ko ni nii la jumaa war a mel kon mën nañ fa jullee ji jumaa ku fi jóge nag amee sa xalaatu bopp amee sa xalaatu bopp di wax sa waxu bopp di wax sa waxu bopp yaa ko waxal sa bopp waaye ñun day tàqalewuñu dara lépp benn lañ ko def tàqalewuñu dara am na nag communiqué yu jiitu woon yii nee na am na nag ay communiqué yu jiitu woon yii waaye bàyyi koowul ci ñun dañ ko dégg rek ci mbedd mi ñu naan nee nañu nit ñi di téléphoné demoon nañ sax ba kenn wuyootul kenn téléphone ndax kenn amatul looy wax waaye loola du woon ñun nag bii nag mooy bu njaboot gi yëpp nee na ñépp ñoo ko bokk ñee ñu wuutu leen di seen ndaw waxal leen ko fa tabarakallahu jaarale ko nag ci Serigne Babacar Abdoul Aziz mu jotal ko maam Ousmane a ngi nii toog bu suñ maam Habib Sy radiyallahu anhu di setu Mawlana Cheikh El Hadj Malick nee na moom it noonu
nee na ñépp it wàccuwaay boobu la ñu am ñépp ci sëtu ay sëti Maodo lañu nee na fa tabarakallahu ñu déggandoo ko ñun ñépp ñaan yàlla nag mbas mii fi ne yàlla na ko fi yàlla jaarale jële ko fi dafa dooroon tuuti ñu di ko xeeb mu yokku mu dem ba mu yàgg wàññeeku tuuti buñ ko xeeb nañ ñaan yàlla mu jaare fi génn ci suñu biir génn it itam ci àddina bi nee na bu dee réewu tubaab yi bu dee ñeneen ku ne am nga droit yàlla sant la nga bañ nee na loola suñu yoon nekku ci sa diggante la ak sa boroom ku ci dugg nag man ngaa taseeg yàlla mu ni la kii kat sama jaama ba muy moy nga di ko ŋàññ loo jote woon ak moom la mu doon def maa ko tere mu def ko sama digganteeg mooma yow lu cay sa yoon moo tax ñun daal li ñu préféré mooy maandu dañoo bëgg a maandu ci diggante jaam bi ak boroomam ñu daal lii daal mooy suñu taxawaay nii lañ ko bëgg a doxale insha allah jàkka yi nag moom du jumaa bis la am jàkka nag waxtu la am bu waxtu jotee ku sa jàkka set mën ngaa julli ji ña ko jëkkoon a ubbi nag sikkuñu leen de sikkuñu leen te duñ leen sikk mukk nag loolee ñu def moo leen doy ñoom ñu def ko ñun nag it lii ñu doy def nañu ko sant yàlla nag ba fii ñu agsi yàlla nañu yàlla gën a sàmm yàlla gën ñoo sàmm ñu gën a raw nag yàlla gën ñoo rawale ndax ñi dem fi ñu jaar ba dem ñoom jaar nañu fa romb ko te loola lépp yàlla na nag nee na grande mosquée bu Dakar ñun wax nañu démb ak imam Papa Samb mu yëg ni lii mi ngi xew wax nañ ko démb tabarakallah nee na corps médical bi fa tabarakallahu ñoom seen taxawaay ñoom rafet na li ñu mën def nañu ko wax nañu def nañu wuti nañu indi lu mën a jëm jaam yi bu dëppoo nag ak dogalu yàlla kon nag ñoom corps médical bi ñu ngi leen di sant beral seen cant ñoom it ndax ñun la ñu doon daw moom la ñuy ñooxu ñoom di ca dimbali jaam yàlla yi di leen faj ba ñu jóg di dem seen yoon kon nag corps médical bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñaanalit nguur gi leen doon jox matériel yi ay moyens yokku ba réew mi lu ñu soxla man koo am waaw tabarakallah nee na loolu daal yooyu kàddu daal tabarakallahu yaakaar na ni doy na sëkk nee na ay wax la woon rek waaye la ci amoon solo dëgg mooy daal ngeen xam ni jàkka yi insha allahu taala ubbi nañu ko wala fas yéene nañ ko ubbi ba ci àjjuma ji nee na waaye nag li mu leen wax rek wax ji teguwul ci kilifteef du ordre bu ñuy jox nit ñi naan leen tëj leen ak ubbi leen ñi nga xam ni ñooñ ko seqaloon ñoo nga xam ni la doyoon fii doyoon na leen ba ñu tëj ñoom ñooñu la ñu doon wax ni tijji nañu tijji ku ànd ak nit ba jàdd jot
bul jàdd wàcc ko wax ko ni ko nañ jàdd ñoo àndoon di jubal bu jàdd jotee nañ ànd jàdd nee na boo ko deful rek wor nga nee na te wor baaxul nee na ko moo tax ba ñu yëkkati suñu kàddu di ko wax pour ñépp dégg ko nag ndax bari na koo xam ne da nga koy laaj ni ko ndax mu laaj la ni la ndax Tiwaawan tijji nañu nee na ñoom xam na ni taxuñu mag ñi nga xam ni ñoo fi newoon te joxoon yàlla seen bopp liggéey it li fi ne ba yaakaaru nit ñi daje fi ñoo ñaa tax ñu agsi fii ñu yegg si ak kattanu yàlla nag loolu la ñu yàlla indee fii fa tabarakallahu bu ko defee ñu xam ni rek bu ñuy wax li ñuy wax ñun ñëpp ñoo ko bokk li fi xew ñun ñëpp ñoo ko déggandoo yàlla na fi yem nag yàlla na fi yem yàlla na fi yem docteur yi yàlla na leen yàlla dollee taxaw yàlla na leen yàlla dollee taxaw ki ne ci seen kanam yàlla na ko yàlla dolli ndam ki nekk ci bopp réew mi te jiite woon leen yàlla na ko yàlla dimbali sagal ko ci lii mu nekk ñi ci topp muy ñun ñi di njabootuk Sénégal yàlla nañu yàlla dollee aar yàlla nañu yàlla dollee musal yàlla nañ ko yàlla boole defal ñuy gërëm nag Asfiya yi nee na télévision Asfiya ñu ngi koy gërëm bu baax a baax nee na dëgg la suñu bos la sax teg ci it télévision Malikiya ñu ngi koy gërëm ndax ñoom ay jaboot lañu yoo xam ni budul woon liggéey bii ñooy daje ci ëtt bi di naan ataaya kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ak yokku ak dolleeku ak gën a dëgër yàlla na matériel bi gën a yomb yàlla na liggéey bi gën a développé yàlla na ko yàlla dollee barkeel yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na yàlla yóbbu liggéey bi ak liggéeyukaay yi ak mbooleem ñi koy taxaw yàlla yóbbu leen fu ëpp seen yaakaar yàlla na leen ko yàlla boole defal ñu ko nag defal ko mbooleem jullit yi nee na nag bu ñu waxee nag bu ngeen déggee wax ji mu mel nu mu war la mel nee na mi ngi leen koy jéggalu nee na nga yëg ni yéen ñëpp mi ngi leen di jéggalu mi ngi leen di jéggalu nee na jëluñu Tiwaawan teg ci kaw kenn waaye jëluñu kenn it teg ko ci kaw Tiwaawan ñëpp la ñu yemale ñëpp la ñu yemale ndax leen aaya jooju mu tari woon léegi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yàlla tuddul kii bàyyi kele ñépp la boole ci genn buum nee na lool yi la sëriñ Babacar Abdoul Aziz ubbee kàddoom ci ndigalam nee na kon nag incha allah ñu yemale foofu kàddu yi waaw tey ñaan yàlla rek nag yàlla nañu yàlla dem bay waxtaane lii fi xewoon ñu ni mas na fee xew waaye nag jeex na nag alhamdulillah amin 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 nee na yàlla nañ ko yàlla boole defal bi jaay nabil Mustafa nee na mi ngi gërëm maam Omar Ndiaye mi nekk ci bopp Asfiyaay di gërëm it Maxtaar Ndiaye mi nga xam ni moo nekk ci bopp Malikiya di gërëm nag caméra ñi leen di jàppale ñëpp commencé ko ci caméraman yi ñu jàkkaar lool nee na ñaan yàlla na yàlla guddal seeni fan jubalit seeni pexe nag may leen itam jàmm ak wér yàlla na leen ko yàlla defal
nee na jubale leen yéen ñii nit ñu Amadou Mbuub ak ñëpp seeni patron nee na patron yi it yàlla jox leen xol ñu muñ ci ñi nga xam ni ñoo la yàlla dogal ñu jaboote leen te liggéeyloo nee na àdduna nag loolu rek moo koy doxal boo jiitoo del geesu léeg-léeg buñ la jiitoo waaxul bu la kenn raw nee na kànd gi daal noonu la war a doxe nee na mi ngi sant ñëpp di ñaan yàlla fépp fu waay toll di ñu dégg ñu ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw sant yàlla yàlla musal ñu te mosal ñu yàlla nañ ko yàlla boole defal bismillah nee na kenn ku nekk na jàng fatiha teg ci benn peru salaatal fatihi